asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene ñëw ànd ak yéen ci seen émission bu neex bii di waxtaanu gàtt am solo ñi ci ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké yi am fii ci Bamba TV Touba tey nag ñu bëgg a dalal benn kàngam bu mag yaa oustaz ñu bëgg ko dalal ci suñu émission bii di waxtaanu gàtt am solo yaa oustaz suñu émission lañ la dal day laaj ba xam jamono ji wàllum nekk nii metti na réew mi jaxasoo na nit ñi téewuñ seen làmmiñ yàqanti der gi ñi laaj ba xam yow loo ci xalaat ak lan moo tax moo demee noonu yaa oustaz ñu ngi laaj loolu. formé woon équipe bu dañ kumpa ci réew mi fu ñu dem jël ndam li. yaa oustaz da nga bëgg a wax waa Sénégal daal dañoo dañ kumpa ndax lan. ndax booy wër ñu dañ kumpa ba agsi ci réew mi teeral nga. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo waaye yaa oustaz lan moo waral nga ne waa Sénégal dañoo dañ kumpa lan mooy firnde ji nga leeral. réew mi rek ngay gis koo xam ni lijjanti woo ko calculé woo ay mbiram te moom ci say mbir lay xëy di ci gont. kon yaa oustaz suñu déggee wax ji da nga bëgg a wax ne waa Sénégal dañuy lijjanti mbir jàmbur te du lijjanti seen mbir. sénégalais yi dañ lay lijjanti bay lijjanti booy sangu ñaata temps ngay def ci dus. di yaa oustaz lan moom yéeme na ni lan moo waral loolu yaa oustaz. dañ kumpa mën a laaj. yaa oustaz suñu déggee wax ji daal kon da nga ne waa Sénégal dañoo dañ kumpa na laaj loolu daal moom seetlu nga ko ci réew mi maanaam lan mooy firnde ji luy firnde ji. réew moo xamante ne bii da ngay téye gor su set soo xam ne xamu la bu la nuyu woon xamul noo sant te foo toog deram dafa rafet. kon yaa oustaz fii la njam suñu émission di la sant di la gërëm kon mbokk yi ñoo déggandoo yaa oustaz ñu wax ci Sénégal li nga xam ne moo fi am. ñaanante bi soxalante bi yàqante bi leeral na ci tuuti donte sax lim ci wax bariwul waaye temps bi moo xat lool ñi sant ñëpp ñi nga xam ne ñooñu bàyyi xel ci suñu site bii Bamba TV Touba fii lañ yemaniku bi beneen yoon incha allah ñu ñëw ci beneen invité te ñaanal nag koor jàmm. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox.